بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل. mbokk jullit ñi ba tey ñu ngi leen di nuyu di leen xamal ne rek ñu ngi ci Misbahou TV di ci waxtaane téere Seydi Hadji Malick mu di Ifham Munkiril Jaan ngeen góorgóorlu di ko déglu di ko seetaan ndax jëriñ kese moo ci nekk. pàcc bi nga xam ne ci lañ jëm tamit muy ñaareelu pàcc bi Seydi Hadji Malick daf ne dinaa leen won wax leen waxtaanal leen kan mooy Cheikhu Tidiane ak tàmbali Cheikhu Tidiane kañ la ak mbiram kañ la tàmbalee. waaye nag góor gi nee na ci gàtt nga rek ndax mbiru Cheikh Tidiane dafa yaatu boo xamante ne kenn mënu koo jeexal ci benn bés kenn mënu koo jeexal ci benn weer wala benn at moo tax mu ne ci gàtt ngar rek. nee na tàmbali tariqa tijaniya nga xam ne radiyallahu taala anhu mu di Cheikh na Cheikh radiyallahu taala anhu ci ndigalu Seydi Hadji Malick ak ci jàngaleem nee na yal na la yàlla yërëm ma yërëm mboolem jullit yal na yàlla gërëm ma gërëm mboolem jullit mu di Cheikh na Tidiane baadama tarabba wa nashaa fi xijri walidayhi. Cheikh Tidiane dafa am ñaari waajur, dafa am ñu ko jur mu di waajuram bu góor waajuram bu jigéen. Seydi Hadji Malick nee na gannaaw ba ko ñaari waajuram juree nañ ko war a jure yare ko nañ ko war a yare nekk ak moom nañu war a nekk ak moom dugal ko alquran ci juróom-ñaari at. moom Cheikh na Tidiane mu mokkal alquran ci juróom-ñaari at la mokkal riwaayatu Warsh mu di riwaaya boobu moo gën ci riwaay yi ndax wali yi moom lañu tànn ñi jël ko jébbal ko benn yarkatu xale mu di sëriñ bu mag yore daara di yar ay xale ñu jël maanaam ñaari waajur yi jël Cheikh na Tidiane jébbal ko kooku. kon ndekki Seydi Hadji Malick nee na Cheikh na Tidiane wa nashaa maanaam ci la màggee ci la maanaam nampatalu moom Cheikh na Tidiane ba tax na borom xam-xam bu mag ne Aliou ibnu Baab ci téeram bu tedd boobu muy Munitul Murid nee na anbatahu llahu nabatan xasanan fi argadil ayshi wa anwari sana. Cheikh Tidiane day màgg na saxal maanaam yar nañ ko ci yar niñ ko war a yare rafetal nañ yar ga te nag Cheikh Tidiane ak ay waajuram nekkuloo koo xam ne ki dafa tumuranke ak ñaari waajuram ci wàllu dund bi motoon na sëkk lañ ko war a defal mot na sëkk ba tax na tumurankewul ci ay waajuram waaye nag tumurankewul tam ci biti di sàkku leneen déedéet loolu amul. nee na moom Seydi Hadji Malick ci nettaleem xafisa kitab allahi al aziz fi 7 sinin Seydina Cheikh mokkal na alquran téere yàlla bu tedd bii di alquran ci juróom-ñaari at. seetal loolu rek juróom-ñaari at la mokkal alquran dégg nga ci riwaayatul Warsh te Warsh moo gën a jafe ci njàng yi parce que juróom-ñaari njàngin moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata moo jóge fii tegtal na jàngkatu alquran yi ne leen juróom-ñaari lettre moo am kenn ku ne nag mun ngaa tànn lettre bu la neex. wali yi nag yi nga xam ne ñooy wali yàlla yi ñoom dañoo tànn Warsh ndax Warsh moo gën a jafe te li gën a jafe moo ëpp tiyaaba. su ko defee moom foofu la mokkale alquran moom Cheikh na Tidiane radiyallahu taala fan la mokkale alquran min man lahu baa fi ulumi alqiraati koo xam ne ki yàlla may na ko mu di jàngalekat bu rëy mu di borom xam-xam bu rëy mu di borom dégg-dégg bu rëy foofu lañ ko dénkaane mu mokkal fa alquran moom Seydina Cheikh ci juróom-ñaari at. kooku mooy kan wa huwa al imaamul adl mooy imaam bu maandu la. wa sayyidul akmal nee na sang bu tedd la sang bu mat sëkk la. nu mu tudd Abu Abdallahi Muhammad ibnu Manahamu Atijani noonu la tudd sëriñ boobu. kooku mooy Cheikh Tidiane foofu la Cheikh Tidiane jànge ba mu amee juróom-ñaari at ba mokkal alquran. am nañu ne sax moom sëriñ bu tedd boobu dafa jékki-jékki di jàng alquran ci riwaaya Warsh yàlla ilham ko ilham mooy nga dégg kàddu bi mais doo gis maanaam kay wax ak yow ne ko sëriñ bu tedd bi yàlla wax ak moom de yoo koy nii ngay jàng alquran bii de noonu la ko wàcc ci sama sang bu tedd bi kon kooku ndam la kooku ndam bu rëy la kooku nag moo jàngal Seydina Cheikh radiyallahu anhu nee na al muqaddamu
zikru jiitu woon na tuuti ca kanamu téere ba ca boppu téere ba waxoon nañ ci tuuti nee na wa qala sahibul manam lamiyati wa qad xafida alquran sab'a hujjatin fii majidan ay tiflin bada tifla seen tijaan mokkal na alquran ci juróom-ñaari at te juróom-ñaari at weesoogul maanaam xale ndax xale mu ngay commencé dëgër ci juróom-ñaari at mu ngay commencé am dégg-dégg ci juróom-ñaari at mu ngay commencé ràññee di xàmmee ci juróom-ñaari at foofu la Cheikh Tidiane mokkale alquran nee na ba mu mokkale alquran mokkal bu wér nag ndax xam nga mokkal tamit waxuñu rek mokkal nga nii nangam ak nangam déedéet da ngay tari na alquran maanaam mel ca melo ba nañ ko binde nañ ko maanaam wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mokkal boobu la nga koy mokkal te Cheikh Tidiane mokkal boobu la ko mokkal ba mu wóoree ne moom Cheikh Tidiane mokkal na alquran ay waajuram wóor na ne kii kat mokkal na sëriñam bi ko jàng maanaam Mouhamadul maanaam xamu ci la Cheikh Tidiane nag jóg daal di dàqante nag daal di rawante ci xam-xam ndax xam nga alquran tamit da nga koy mokkal sërif waaye alquran am na leen loo ci war a teg mu di xam-xam parce que alquran kese neex na lool nag wax dëgg yàlla ndax soo ko mokkalee di ko jàng neex na trop am na tiyaaba lool waaye nag la koy aar di ko ñoŋal mu di xam-xam il faut nga jàng xam-xam mu jóg nag commencé nag sóobu ci yoonu xam-xam di sàkku ci xam-xam fu mu dégg borom xam-xam xam nga ko waxoon nañu si Hadj Malick ba muy tàmbali ba mu mokkale alquran ak la mu ci am akus néew dafa commencé nag sóobu ci yoonu xam-xam di wuti borom xam-xam yi fu mu dégg ne diw borom xam-xam la mu dem foofu Cheikh Tidiane kazalika noonu la mel kon si Hadj Malick dafa doon mën a Cheikh Tidiane moom ba mu jàngee alquran am ca la mu ci am dafa sóobu ci xam-xam ba c'était maanaam si Hadj Malick ñi ko raw ci xam-xam Sénégal amul de bu la neexee wax loolu de amul de parce que dafa ñemewoon xam-xam dafa ñemewoon mën a jàng xam-xam dafa ñemewoon mën a sàkku xam-xam fu nekk nag la wuti xam-xam dem na bu Mauritanie ci biir maanaam Sénégal mu amul fu des Cheikh Tidiane tamit kazalika ba mu mokkale alquran ba ñaari waajur yi xam ne kii kat mokkal na mokkal bu wér sëriñam bi ko jàngal xamu xam ne mokkal na mokkal bu wér koo xam ne ki jàng na alquran ba yàlla na ko nii nga koy jàngee noonu la ko wàcce kooku maanaam janam wàcc na bu ne Cheikh Tidiane mokkal na Cheikh Tidiane mokkal na foofu nag la soobu nag di wuti xam-xam fekk gis nga sërif Cheikh Tidiane ba muy wuti xam-xam boobu am na xam-xam waaye jaar-jaar la dañoo bëgg kenn ku nekk am foo jaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent la mais am na fu mu jaar ba nit ñi xam ne kii kat am na fu mu jaar ba yahudi sax dem nañu ba ne kii munul bind munul jàng donc kon kooku yàlla moo ko nëbbal boppam foofu ndax xam nga su jàngoon mun a bind rek sikki am werante am ne kii kay ndeke dafa jàng ba am xam-xam nangam en tant que yonent moo tax yàlla jaareel foofu yonent sallallahu alayhi wasallam ku dul yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam da nga war a jàng xam-xam ba xam-xam bu gëstu xam-xam yàlla mooy ko ci ndam bu rëy moom Cheikh Tidiane dafa mel na gattaxu rawante xam nga xale yi dañu rawante bu ñuy ka raw dañuy samp bant bi mujj xam nga moo raw bu ñëwee sempi bant bi ka ca topp ci mais ka sempi bant bi raw na misaal la rek rawante bi sempi na bant bi kon raw na borom xam-xam yi nee na Ali ibn Babu daal di ne wa fil muniti murid wa haza fi sigharihi qasba sabqa fiha wa qatruhu ala zalika ittaqa nee na Cheikh Tidiane day raw na ci xam-xam raw boo xam ne bi këf na bant ba këf na drapeau ba xam nga fii drapeau la ñuy def boo accès ci kii bi fin bi nga war a raw da ngay këf drapeau bi daal di dem kenn bu ñëwee amutul drapeau kon Cheikh Tidiane àgg na foo ci xam-xam kon qawluhu fiha ay fi l-ulumi adh-dhahirati xam-xamu zahir da koo jàng ba raw ci muy charia ndax fa mu jëkk a tàmbalee ginnaaw mokk na alquran juróom-ñaari at mu di Laxdari da ko jàng-jàng bu wér teg ci téere bu ñu naan Asmaawi jàng ko jàng bu wér teg ci muqaddimatul izya jàng ko jàng bu wér teg ci ar risalata jàng ko jàng bu wér teg ci muqaddimatu ibnu Rushdi jàng ko jàng bu wér teg ci xalil parce que charia moom fii ci Sénégal foofu la yam boo ñëwee xalil rek jeex na
mais nag téere yu ndaw yi ngay jëkkee na fekk nga mokkal ko parce que yooyu nga xam ne maanaam mooy njiit ya soo leen mokkalee gis nga xalil day yomb ci yow da ngay répété waat rek parce que day fekk mokkal nga fële xam nga fële miin nga fële dégg nga fële da ngay répété rek kon téere yëpp jaar na ci moom maanaam Cheikh Tidiane radiyallahu taala nee na su martaqat himmatuhu aaliya ila suluki tariq al imam al Junayd wa hizbihi nee na xol bi jógaat moom Cheikh Tidiane ba mu mokkalee xam-xamu sharia nga xam ne dara du si am na sax ñoo xam ne yi daf leen mujj raw ci sharia dañ koy pose ay question mu ton leen yoo xam ne ñoom xamuñu kooku ci wàllu zahir la te ñoo ay sëriñ ñu mag lañu de dañuy ñëw ci moom di ko pose ay question yoo xam ne ci zahir mu tontu leen tontu boo xam ne ñoom sax xamuñu ko kon kooku raw na foofu mu soog nag soobu nag ci yoonu maanaam tariqa mu di yoonu batin jël nag yoon bi nga xam ne mooy imaamu Junayd xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem dafay bàyyi tariqa bi maanaam tariqa waxuma tariqa tijaan waxuma tariqa qadiriya déedéet tariqa suufi yi yoonu suufiyanke yi dégg nga ñu koy donnante di ko donnante ba ci Seydina Ali ba ci si maanaam Umar ibn Abdul Aziz mu di seetu Seydina Omar dégg nga foofu nag la xam-xam boobu fayee maanaam suufiyanke yi foofu la fayee complètement nga xam ne kenn dootu ko xalaat sax wala kenn dootu ko maanaam gëstu mu fay complètement kuñ naan Junayd ndeysaan yàlla ci moom la ko dekkalee Junayd ci moom la ko yàlla dekkalee muy xam-xamu suuf yi moo tax mu am ci ndam bu rëy ndax tey jii ku am dara cër ci xam-xamu suufiyanke yi yaa ngi koy askani ci Junayd moo tax borom téere bi daal koy askani ci Junayd muy Seydi Hadji Malick moom Cheikh Tidiane nag mu daal di maanaam soobu ci tariixu Junayd fa charraga wa garraba fi talbi ahlillahi Cheikh Tidiane dem na penku pour xool nitu yàlla yi Cheikh Tidiane dem na sow pour xool nitu yàlla yi Cheikh Tidiane dem na ndeyjoor pour seet nitu yàlla yi Cheikh Tidiane dem na càmmoñ pour seet nitu yàlla yi fu mu dégg nitu yàlla mu nga fa rek mu dem maanaam jël ca xam-xam ba kon fa jaala fi talbi ahlillahi Cheikh Tidiane wër na àdduna bi yëpp pour xool góoru yàlla yi ana kan ci ñoom ñoo koy àggale ci yàlla muy dem di dem ba ñëw ci benn góor yàlla bu mag dinañ ko wax ci kanam tuuti incha allah kooku gis ko xam ne kii li muy sàkku passé na fii raw na fii waaye nag la budd mu jaar ci li mu jaar ba agsi fi nga xam ne fa la war a agsi aadatu kulli man aabidin awwaahu ndax loolu mooy aada képp koo xam ne ki da ngay jaamu yàlla di wuti xam-xam foofu nag nga dal di jaar fa nga war a jaare ndax boo jàddee fa nga war a jaare rek la ngay wuti doo ko am kon Cheikh Tidiane jaar na ñëpp Seydi Hadji Malick ci nettaleem nee na wa talaqa man talaqa minhum min kulli ma yusaru ilayhi bil banaan Cheikh Tidiane dajeeg ñi mu war a dajeel ñi nga xam ne dañ leen di joxañ ay baaraam mu dajeeg ñoom te nit nag buñ demee ba di ko joxañ baaraam daraa nga fa sérif daraa nga fa buñ leen nii rek nii daraa nga fa de ñu ñëpp mu dajeeg ñoom waaye ba tey moom maqaamam fa mu war a maanaam toll passé na yooyu waaye il faut mu am ñu jaar-jaar il faut mu am koo xam ne ki daje nag moom mu gindi ko gindi boobu du caageen kooku day gindi Cheikh Tidiane déedéet da koy war rek ne ko nii la mu di jaar-jaaru Cheikh Tidiane wa waadahu bi baadi ma addaxarahu llahu lahu am na ñoo xam ni sax bañ ko gisee dañ koo jël taf seen bopp ne ko yow lii ngay wut passé nga ko passé nga fii am na lu la yàlla dencal lu raw lii waaye mun a patt noppi rek waaw mun a patt noppi rek xam ne kuy wut doo yàkkamti xam ne kuy wut doo maanaam jànnante wala doo maanaam werante mun a patt noppi rek yi ñu ko wax yëpp mu dégg ko waaye ba tey rek mu sóobu ci wut lu muy wut ba yàlla feeñal ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag fii ngay teere fii ngay yeme kon fa awalu man laqaahu minhum zamana intiqaalihi min bilaadi ila Faas wa ahwaaziha alcheikhu alkaamil wal aarifu alwaasil alqutbu mawlaana altayib ibnu manhajun yamlahi ba mu demee nag di daje góor yàlla yi ka mu jëkk a dajeel ginnaaw wër na ba teere ci góor yàlla bu tedd boobu ndax kooku nag moo ko yoon bi nga xam ne fi la war a jaar kooku mawlaana altayib kooku la jëkk a dajeel ci góor yàlla yi
mu tudd Muhammad maanaam Yalxi Alawi nekk boroom xam-xam bu rek nekk wali bu mag. ñu ngi ko suul ci bërëb bu ñu naan Wazana mu ngi ci maghrib bi fa lañ ko suul radiyallahu taala anhu. kon nag ibnu Ali ibnu Baba ci la junjene wa ilayhi ashara saaxibu laamiya sayyiduna ubaydatan bi qawlihi radiyallahu taala anhu. kooku nag ne ko lii ngay wut paase nga ko li ngay wut paase nga ko ndax njort bi ñuy njort ci li ngay wut yaay ki koy jël yaa fay agsi kenn du fa agsi ku dul yow sëriñ boobu wax ko foofu nag xol bi maanaam dëgër tuuti mu xam ne dëgg ndeke li muy wut jotagu ci waaye moom la waaye nag mu xam ne nit tam du yàkkamti fekk yaa ngi wut amagoo li ngay wut da ngay tey rek nga def ndànk. awalu man laqaahu wa tayrum gaaliban ala jinsiha waqaatan tabtagi al ashkaal laqiya man Tayyib ibnu Tayyib kooku la jëkk dajal muy Sufyaan ibnu Tayyib mawlaahu man baaxiyan tariqatahu mu won ko tariqaam sax mu ne ko ma de sama tariqaa ngi nii won ko ci ay secret yu bare tax kooku góor yàlla bu mag la woon. te comme que nag yàlla dogal na Cheikh na Tidiane mu ngi wut te amagul la muy wuti fa mu daje ku mel noonu mu gindi ko won ko yoon wi. min bayn maanaam samudatin wa shahratahu tugni bi waazini qabruhu nenu góor gu tedd ba muy Tayyib siiwam ci biir waazan dëkk boobu doy na sëkk ci sukkandiku ci moom ne sëriñ bu mag la. fa laqiya man talaqihi arrahbu wa sahlan yàlla at bu dajeeg moom daje bu rafet daje bu jàppandal daje boo xam ne bi daje maanaam du tas yaakaaram moom Cheikh na Cheikh radiyallahu taala anhu kooku mooy maanaam Tayyib Sufyaan yi mu dajeeg moom. summa baadama laqiya man laqiya min baadihi wa innama taxawalna an addihim iradata man ixtisaar si laas ma ne soo gisee ma xaw a wàññi tuuti ci ñi mu dajal bëgg mu yaatal bëgg mu guddal dama bëgg maanaam teg ko nag ci yoon bu gàtt nga xam ne nit ki dina ko dégg te bu ko déggee jëriñu ko waaw. kon nag lii moo doon ci jàngale Seydi Hadji Malick ci Misbaahu TV mu di téeram bu mag bi di Ifham al Munkiri Jaan ci Misbaahu TV di leen dénk rek ngeen koy déglu di ko seetaan ndax njëriñ kese la xam-xam kese la rawatina Ifham Munkiri Jaan kon yàlla na ko yàlla fayal moom Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci téeram bu mag bi nga xam ne dara desu ci tariqa Tijaan dara desu ci jàngale Cheikh na Tijaan radiyallahu taala di leen gërëm di leen sant incha allah salaamullahi alayna wa aleykum. ختم القرآن